jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info. yéen ngeen ne général Moussa Fall kenn mënu koo jàpp aha kay mën nañ koo jàpp général Moussa Fall mën nañ koo jàpp mën nañ koo tay ca kaso ba mën na nekk ndax lépp sur commandement la moom la ak président bi ak ay ministre am ñoom ñëpp mën nañ leen dóor ci kaso bi ndax président moo ëpp doole armée président moo ëpp doole armée xanaa armée bu bëgg a ñëw di bëgg a def affaire bandi bëgg a def ay lan attaquer président bi pour nangu nguuram loolu rek la koy mën a ëppee doole mais sinon armée état moo ko ëpp doole parce que état moo koy wax ne ko defal mu def xanaa armée bu bëgg a def rek yëfu caay-caay mais général Moussa Fall lu tax mënuñu koo daaneel ñaata nguuru militaire lañ daaneel ci àddina ñaata nguuru militaire lañ daaneel ci àddina ñaata nguuru gendarme lañ daaneel ci àddina ngeen na kenn mënu koo daaneel parce que c'est pas facile parce que waxtu bee jotagul rek waxtu bee jotagul mais waxtu bu jotee di ngeen xam ndax c'est facile wala c'est pas facile yéen général Moussa Fall ak lim fi def lépp ngeen yaakaar ne kii nit ñi dañ ko bàyyi noonu buñ ko bàyyee noonu sax doomu aadama yi ñoo ko dul bàyyee déggoo ma de doomu aadama yi ci boppam ñoo ko dul bàyyi ñi nga xamante ne seeni doom rey nañ leen ñooñu seen bopp ñoo ko dul bàyyi ak ñi nga xam ne dañ leen tëj ci kaso bi di leen maltraité ñooñu seen bopp ñoo ko dul bàyyi bu ko état bi bàyyee nit ñee ko dul baax te li gën a bon nit di la topp ba yow mal xiyam booboo gën a bon booboo gën a bon ñu tëj la xam nga moom nee na carrément nit bu taxawee ci kanamam day mel ni gaynde kon moo lay won ne moom vampire la waaw vampire la ndax nag vampire mooy xool ne nit bu taxawee sama kanam damay bëgg ko lekk kon moom du nit waa léegi comme que moom du nit waxtoom jotagul bu waxtu bi jotee dinañ ko teg ci axe dinañ ko xamal ne ko crime yi fi am yépp lu ko waral ngeen yaakaar amul benn nguur bu ñu mënul daaneel ci àddina am na kay am pagaay ñu gën a puissant au monde dans le monde entier daaneel nañ leen ki gënoon a dàq jaay drogue ci àddina ku gënoon a mën a rey nit ci àddina jàpp nañ ko dafa la amee Colombia lañ ko xamul lu mu doon Colombia xamul lu mu doon El Capo moo gënoon a garaaw ngeen yu wax ay Moussa Fall ak ay dug suba nag xama saañ ba réer nag maafe bi sotti nag suppu kànje bi nëpp nag yàqu nag neex na yéen xanaa xamul nguuru yàlla rek a dul jeex kon da ngeen xamul loolu nit sa àpp bu jotee nga war a wadd dangay wadd kenn mënu ci dara waaye ngeen naan non mënu nekk gis nga Bassirou Diomaye Faye Ousmane Sonko taluñu ko sax pour l'instant moom kii nii non balaa ñu koy lijjanti ministre yi ba pare balaa ñuy lijjanti général Moussa Fall lijjanti ministre yi ba pare ñu door a lijjanti yéen ku ci yaakaar ne justice du am biir Sénégal yéen a ngi nax seen bopp de justice bu mag dina am biir Sénégal boo xamante ne kenn ku ci nekk di nga ci gis sa bopp def leen loolu seen kàng bi